zikkar baatub laa ilaha illallah ngëneelam daa yaatu lool daa bari ngëneel moo tax mu sësale ko ci bunt ba mu indee ngëneelul fadilatu majaalis zikr jataay tudd yàlla yi dajee sësale rek fadilatu tahlil ngëneelul wax laa ilaha illallah mu njëkke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne li gën ci li ma mas a wax maak yonente yama jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la nee baat boobu daal lu ma mas a wax rek maak yonente yama jiitu woon baat boobu moo ko gën mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxaat ne baatub laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ku ko saxoo bis bu ne téeméeri yoon dana ci amee tiyaaba ju yaatu day mel ne ko goreel fukki jaam te it yàlla dana ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef loolu mu wax nag day doon kaaraangeem kon ba ngoon jot maanaam boo xëy wax ko mu doon sa kaaraange ba ngoon di jot ci seytaane kaaraange di lay aar ci seytaane dana nga xam ne it saa yoo ko defee amut ku la gën le lu mu def lu may koo xam ne li nga def nii la def waaw saa yoo xëy rek wax laa ilaha illallahu ba ca xadim di téeméeri yoon da nga xam ne amut ku la gën le lu mu def lu may koo xam ne moom it da koo def ngeen toll la ca wala mu def lu ëpp téeméeri yoon yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxaat ne képp koo xam ne jàpp na te rafetal njàpp ma yëkkati ab gisam jëmi ko asamaan daal di wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh dees na ko ubbil bunti àjjana yépp bu ko ci neex rek mu jaare ci dugg aljanna mu ne waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñooñ laa ilaha illallah bu waxee ñooñ laa ilaha illallah mooy ña ko daa bari lu ñuy zikkar ñooñu duñu wéet seeni bàmmeel bu ëllëgee buñ dekkee it duñu wéet daa waxoon laysa ala ahli laa ilaha illallah bi wahshatin fi quburihim wala fi nushurihim daa ci teg ne daa mel ne maa ngi janloo ak ñoom rek maa ngi jàkkaarloo bu ëllëgee bis penc ba ñu yeewu ci suba ga jóge ci seen bàmmeel dekki dañuy jël bu seen suuf mel ne ku nelaw ku tëddoon ci suuf di nelaw rek ba jóg faxas bopp di faxas suuf sa buñ faxasee ba noppi nag dañuy ànd ak xel mu dal daal di wax ne alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazan inna rabbana la gafurun shakur ñun de noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu demalal coono barsax demalal coono bisub tey ji suñu borom day ku mën a jéggale la ku mën a sant ab jaam la mu ne ñooñu nag ñi nga xam ne dañoo saxaloon zikar laa ilaha illallah bu ëllëgee seen mbir noonu lay demee ba ci seen bàmmeel it noonu lay demee duñ fa gis benn coono ak benn naqar mu ne waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ma sa wax Abu Hurayra ne ko yow Abu Hurayra na nga xam ne jëpp tiyaaba joo xam danga ko def rek bu ëllëgee mayes na koo peese ak say jëf yu ñaaw bu ëllëgee daal dana xat ca balaase ñu peese ko ba mu des seeres laa ilaha illallah laa ilaha illallah mu xajul ci balaas ne ko ku wax laa ilaha illallah te dëggu ca nga xam ne la mu wax moom la fas ca xolam buñ ko doon peeseel mook asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak la nekk ci seen biir baatub laa ilaha illallah boobu ëpp leen doole gën leen a diis mu ne waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bu ëllëgee bis penc day ku fa ñëw te fekk waxoon na baatub laa ilaha illallah te dëggu ca te gëmoon ko bu fa indaale woon lu toll ne suuf si ci ay bàkkaar yàlla dana ko jéggal ngir baat boobu mu wax te dëggu ca
mu ne daa waxoon Abu Hurayra ne ko Abu Hurayra seen ñi faatu na ngeen leen di sax cheres laa ilaha illallah na ngeen leen koy sax ndax moom day màbb seeni bàkkaar rek màbb gu am doole moom baat boobu. mu ne ko yonent bi loolu de ñi faatu lañ koy mën a defal mu leen di jariñee noonu di leen màbbal seeni bàkkaar kon ñuy dund di ko def nag fa kayfa lil ahyaa ne yonent bi ne ko hiya ahdam wa ahdam kay dund di ko def lay dàq màbbal ay bàkkaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxaatoon ne kenn ku ne ci yéen dana tàbbi àjjana ba mu des koo xam ne moom dafa bañ wan ginnaaw yàlla daw yàlla comme ni gileem di dawee te ko moom ba réer ko. ñu ko yonent bi kooku mooy kan mooy ki nga xam ne day bañ te wan ginnaaw yàlla. yonent bi mooy ki nga xam ne waxut laa ilaha illallah. mu ne suñ borom ba mu ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan kuy def lu rafet day lu rafet dong lañ koy fayee payug lu rafet mooy lu rafet rek. nee na al ihsaan ji mooy ki nga xam ne bu nekkee ci àdduna day wax laa ilaha illallah loolu mooy ihsaan mooy rafetal gi. boo liggéey bis penc nag ihsaan dañ ko koy fayee mooy aljanna nga xam ne al ihsaan ji mooy laa ilaha illallah illa al ihsaan ji mooy pay gu rafet ga mooy aljanna jën leen cay fayee. mu ne dañoo nettali ne ab jaam bu waxee laa ilaha illallah baat boobu ci boppam day dem ba ca këyit wala téere bañ bind ay yiwam ak i ñaawteefu mu romb rek mu di ko far ba àgg ci tiyaaba ju mu defoon moom mu toog ci wetam ne ko waaw kay fii laa bokk fekk nag ñaawteef yow mu rombanteel yépp faral na ko ca téere bañ bind ay yiwam ak i ñaawteefam. mu jële yonent bi daa waxoon ne ku yeewu ci guddi daa di wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir tekki subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim tekki allahumma ighfir li yàlla dana ko jéggal dana ko nangul ak ñaanam nee bu jugee jàpp julli yàlla nangu ak julleem.